moom diine dafay baat boo xam ni mboolem yiw yi la làmb day benn baat boo xam ne boo ko waxee mboolem lu baax dugg na ca biir buñ ne nit ki am na diine loolu doy na aw tagg ndax li muy tekki moom diine mooy benn baat la boo xam ni mboolem yi baax yépp làmb na leen ca biir. dañu daan wax ni amul benn jikko bu tedd wala jenn jëf ju rafet te du sunu boroom ci diine la ko jaarale andil ko nit ñi kon lépp luñ gis muy luy niru jikko ju rafet ca ña amul diine jikko boobu lu ñu sàcce woon ci diine la te waa diine ñoo war a jël jikko jooju jëfandikoo ko bu fekkee xool nañ ko bu muy jikko bu rafet. benn bis ñu ngi def benn waxtaan bu ñu doon def ci monde xool ci wàllu jikko yi soppiku ci monde islamique bépp ma di ci nettali ni maa ngi dem benn bis Europe maa ngi dem Espagne yàlla dogal ma dugg ci benn bureau di laajte waaye xale bu ma fa fekk nga xam ne xëy na ay atam wërta weesu fukki at ak juróom ba foofu lay toll waaye yar ba mu jóg won ma ko nga xam ne dafa bàyyi mboolem la mu doon liggéey jóg ñëw laaj ma ni ma loo bëgg ma wax ko mu ànd ak man ba won ma fa ma doon laaj yar boobu daf maa yéem ci ñoom lool may wax ni dafa mel ni ma leen gise ci ab yar dañoo jëkkanteeg ñoom diine ji nun di ko jàng ci suñuy làmmiñ ñu jëkkanteeg nun ca jikko ya di ko jëfe te waxuñ ko ci seenu làmmiñ loolu nag jullit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax waa jéem a delluwaat ca diine ak jikko yañ ca soxla woon te xam ni bépp jikko bu rafet bu ñu gis ci àdduna bi rek jikko boobu diine moo ko fi andi moo xam nag nitu diine ki yor na ko ñu xam ni nekk na fa mu war a nekk wala keneen ku dul nitu diine yor ko ñu xam ni kon daf ko sàcce ci niti diine yi te ko niti diine war dañoo góorgóorlu ba loolee muy jikko yu rafet yi ñu sàcce ci ñoom ñu jël ko delloosi ko teg ko palaasam. Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ci moom ni jikkoom yépp Ramadan la mën nañoo wax ni bisam yépp weeru koor la bisam yépp mën nañoo wax sax ni bisam yépp wala guddeem yépp ni dafa mel ni guddi gi gën ci guddi weeru koor te bu weeru koor doonee sangub weer yi guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën guddi googu kon mooy guddi gi gën ci àdduna bépp muy laylatul xadri te yonente bi waxoon ne nañu koy nattale ci fukki fan yi mujj ci weeru koor moom Sëriñ Tuubaa dem na ba dund ni guddeem yépp laylatul xadr la jaa'ilu umri ka layaalil xadri mooy sunu borom def na sama dund lépp mu mel ni guddi yi laylatul xadr ci barke te xam ngeen ni laylatul xadri sunu borom ni mu ko waxee ci alquran wàcceel ko saaru boppam dafa wax ni genn guddi googu moo gën junni weer yu nit di yendoo woor di ko fanaane julli kon ku am tawféexi dajee genn guddi googu am ba dundal ko ci ak jaamu yàlla am nga tawféexi mel ni ku dund juróom-ñett fukki at yu tegal yoo xam ne da ngay yendoo woor bëccëg ya di fanaane julli guddi ya. Sëriñ Tuubaa ci may gu ko yàlla defal ak pas-pas bu mu amoon diggante ak boroomam dem na ba sunu boroom defal ko guddeem yépp dundam bépp mu barkee la ni laylatul xadri. ci kaw nu mu jàppe woon ak jaamu yàlla def ko mu doon ab dundam def ko mu doon bànneexu bakkanam mu am yëg-yëgu ni nit ki bi ko yàlla di bind daf ko bind ngir mu jaamu ko waaye bind ko ngir muy sàkku àdduna jeexal ci ab dundam sunu boroom leeral ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wërsëg yi nit ñi xante woo mu leeral ca ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha te Sëriñ Tuubaa dana ko waxtaane lu bari dana wax ni nit ñi dañoo baax la leen war dem di luññutu ji la war sunu borom ndax li leen war mooy ñu jaamu yàlla sunu borom lam warlu ni warlu na ko boppam mooy wërsëgu doomu aadama bi waaye nit ñi dañoo fekk la leen war muy jaamu yàlla ñu sàggane ko la sunu borom warlu ñu di ca kër kër di ko luññutu fu ñu toll moom mu ñëw jàngale
ni nit war a ànde ak boroomam muy jox léppam yàlla féeteeg moom ba lañ doon bànneex ba ñu doon wuti ci àdduna bànneex boobee lu ko ëpp daf ko mujj fekk ci jaamu yàlla gam daan jaamu ba àgg na ci bisam yépp mel ni bisu ayit ci moom bis yépp ayit la ci moom moo tax mu ni lii laylatul xadri nahaari iidu mu ni samay guddi yépp yàlla barkeel na ko ba mu doon laylatul xadr waaye sama bëccëg yépp it feet la makaarimul axlaaq bi Sëriñ Tuubaa daan dund te mu doon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir mottu li si ko soxna Aïchatu radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama buñ ko masaan wax ni ko nit wax na nàngam du woo nit ka mukk naa ko lu tax nga wax nàngam buñ ko masaan wax ni ko nit def na nàngam du woo nit ka mukk di ko gàcceel naa ko lu tax nga def nàngam moom jikkoom yu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weesu woon na loolu ëpp na lool kon dafa jubal nit ñi gindi leen ba ñu tegu ci yoon wu ñu war a jaar ci kaw jikko yu rafet àgg na ci buñ ko nee nit a wax nàngam muy lu joonu du ko woo mukk ni ko lu tax nga wax nàngam buñ ko nee nit a jëf nàngam te muy lu joonu du ko woo mukk di jàkkaarloog moom naa ko lu tax nga jëf nàngam waaye dafay dajale mbooloo mi def benn xutba wax ni ana lu tax am ñuy def nàngam ak nàngam ak nàngam ana lu tax am ñuy def nàngam ak nàngam ak nàngam loola ka ko def bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom bu boobaa dana seet nu muy jëfe bu ëllëgee mbaa nu muy waxee bu ëllëgee loolu yonente bi boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp lu yonente bi wax ci hadis mbaa mu jëf ko ci ay melokaan mbaa nit def ko mu bàkkoo ca te loolu la ñuy tuddee sunna lu mu ci doon rek aw dégginam la wum dégg ci alxuraan waaye alxuraan ci la yàlla dajale lépp lu mu bëgg a won nit ñi ci la dajale lépp lu mu bëgg a digal nit ñi lépp lu mu bëgg a tere nit ñi mi ngi ci biir alxuraan jooju ndax bu ñu seetee xissatu xaatib ibnu abi baltaa kenn la ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waaj ba war a dem Makka xaatib ibnu abi baltaa bind bataaxel waa Makka ni leen yonente bi mi ngi ñëw bis sàngam ngeen bàyyi ko xel waaye yàlla mi dara umpul yabal jibril mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko secret bi am na ku ko génne di ko yëgle ji yonente bi yabal ñaari ndaw sayiduna aliyun ak keneen ni leen dem leen ba barab sàngam ngeen taxaw fa jigéen ju leen fa fekk mbaa ngeen fekk ko fa bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangoo andil ma ko ba ñu demee ci béréb boobee jigéen ja ba ñu ko fekkee dañu ko wax ne ko andi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonente bee ko wax te du fen boo ko génneewul dañu lay futti nangu bataaxel bi mu xamee ni këfuñ mu làmbu suufu musóor gi musóoroo woon génne ci ab bataaxel jox leen biñ ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci xaatib ibnu abi baltaha mu ñëw teew bi mu teewee ñu jàng bataaxel bi mu dégg biñ jàngee bataaxel mu dégg xaatib mu ne ko ana lu waral loolu mu ne ko xaatib ni ko nañu ma teylu ndax weddiwu ma duma am naafiq ni ma jàppe woon diine tey laa ko gën a jàppe ni ma gëme woon yàlla akub yonenteem tey laa leen ko gën a gëme waaye dadi dama Makka dama faa doon ab doxandéem umu fa ay mbokk te sama njaboot nekk fa te nit ñi ma àndal gàddaay ñëw fii ñoom ñëpp dañ faa am ay mbokk njaboot ya fa nekk dinañ leen ko aaral ma bëgg lu seral xolu waa Xuraysin ba ñu man maa aaral sama njaboot loolu moo waral ma bind bataaxel bi ngir sarale ko seen xol waaye duma ab yëf foofu Omar ibnu Xataab jóg dafa doonoon ko tàng diine ni yonente bi kii ab naafiq la bàyyil ma rey ko yonente bi ni ko déedéet kii mënatut a naafiq ndax ci waa Badar la bokk daal ni ko xanaa xamuloon yàlla yërndu na waa Badar ba seen leen ni leen def leen lu leen neex jéggal naa leen ñu xamee ci ni kon ñooña amoon nañ ci ak sell ak i àgguwaay foo xam ni yàlla daldi na maa yàlla lu ñu defati ci lu dul noonu it am rëcc lay doon te bu boobaa yàlla dana leen ko jéggal